lu wax def ko li jafe ci politiciens yi léegi yaa njëkk a defaral DER di defoon ay financement yu amul benn intérêt yow docteur Souleymane Soumaré di jàppale jigéen ñi soxna yi ak xale yi léegi nag waa groupe bi sax dañoo dajaloo waat joxaat ma seen bopp ndax ñun bëri kurus lañ ci benn buum la ñu ne benn say la ñoo jógandoo ko daandoo doo ñi fi jaar bëri na di waddi ak a jëppi ak a layi ak a biiw nii tan waaye ñu dañ leen a docteur lañ tey ba suba docteur moo di daal di kóor docteur ñu lay yëgal ne fii yaa ko moom te bu le 23 yee dina leer li mi dañ leen mel ni midi kenn mënatu noo nax danoo yow fer nañuy nax xam nañ fal xamu folli docteur loo digg ak groupe bi sax def moo ko ba mu jeex tàkk yaa dis gor ñu lay xamal nag ne ñoom bëri ko nag ci mbattal mu waa groupe bi sax ndax ñun fu nu mayig jën wan ñu rappee ko gën ñun suñu waa cadre bopp li jënd la suñu daray bopp ba am ñu tàmbali bëgg nag nga may leen ay machine ñu eggale seen liggéey ñoom ko daan defe ci loo diggee def ko day dem njoloor nga jàmbaar nga mbër nga kenn du yow ñoo yow ba géej gi fer ñu naan waaye nag li ngeen ko delloo ñu kër moom it ma di leen ñaaxaat ndax daas yàqul paaka bu le 23 yéen ñëpp xam naa ne yéen a seen carte d'identité yaa dëkk électeur ndax moo tax yëpp naa ko seere carte d'identité bëgg sama loxo photocopie li ma leen di wax nag mooy yéen teel a xëy sangu dem ca bureau de vote ya voté ak fula ak fayda ambiance bi neex na baax na waaye nag mbir moom foofa la naka ne fii balaa 19 heures di jot à 90%. boo tëddee nelawal nga sa xel dal fii yaa ko moom njaareem yéen a ko moom dinañ jàppale ci turu dina la jàppale Moustapha Gueye ci sa tur ak Dame Diop ñu gagné fii Diourbel dinañ leen ko jox balaa 19 heures dinañ ko gagné à 90% ndax dañuy dëkkuñ jëmuñ nelawuñ ay ñun dëkk bi joxuñ ci dañoo bëgg ku liggéey dëkk bi yow na nga juddoo ci dëkk bi yaroo ci dëkk bi màggee ci dëkk bi di def ci dëkk bi lu baax. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم Mame Diarra maa ngi lay nuyu si nuyu yi gën a kawe nuyu yi gën a tedd waaye tam di nuyu jigéen ñu yanj yi nga xam ni ñoo ma accueillir dalal ma fii ma nekk tey maa ngi nuyu kilifa yi nga xam ni ñooy yeewoo si gox bi di si jiital sunu Mame Mbaye Sarr ak kilifa yi yeewoo si kër gu mag yépp maa ngi nuyu délégation bi nga xam ni ñoom laa àndal di leen jox seen wàccuwaay tey dama tollanti loo xam ni dañu ko def élection yi passé ndax tey mooy sunu première sortie bi campagne électorale bi démarré ak léegi sunu activité bu njëkk ñu jagleel ko Mame Diarra li ko waral mooy dëggu bi nga xam ni Mame Diarra dëggu na ko li ko waral mooy farlu bi nga xam ni Mame Diarra farlu na ko li ko waral mooy bëggu Diourbel bi nga xam ni Mame Diarra bëgg na ko li ko waral mooy kóolute bi nga xam ni man docteur Soumaré dox na sama diggante ak Mame Diarra kon Mame Diarra maa ngi lay sant encore une fois yow ak waa groupe Bissap bi nga xam ni yàlla moo ñu boole mi ngi bëgg a yàgg sunu ñëw tey dañu ñëw pour waxtaan ak yéen ñëw pour saafonte ak yéen saafonte si lan waxtaan si lan mooy lii ñu dëgmal muy élection locale yi ñu war a def le 23 janvier incha allah Mame Diarra wax na wax ji xam naa bu fa yemoon sax message bi jàll na nañu xam ni si xeex la ñu jëm nañu xam ni si combat bu mag la ñu jëm
te kuy dem combat wala ngay dem xeex da nga war a am arme yi mooy lan mooy carte électeur yi ñàkkul ni am na si yéen wala si seen ay mbokk ñoo xam ni bindu nañu si bindu yu bees wala ñu changer seen lieu de vote te carte électeur yooyu ñu ngi nekk préfecture bu ko seen ay borom jëliwul du ñu mën a woote kon maa ngi leen di ñaax ngeen dem jëli carte électeur yi bu amee ay jafe-jafe si wàllu déplacement si wàllu transport su ko Mame Diarra yëgee yëgal ñu ko ñu jox leen li si war ngeen dem jëli seen ay carte électeur loolu mooy arme bi njëkk waaye ñëpp xam nañ ni arme bu amul dangar du mën a liggéey liñ koy doyee paaka bu ñawul du mën a dagg fetal bu amul bal du mën a dóor kon bu ngeen amee seen carte électeur daf leen dese lu ñuy wax munition bi nag mooy lan munition bi mooy lii mooy ndeyu mbind gi lii mooy li ngeen war a am bu fekkee da ngeen a bëgg docteur Soumaré bu fekkee da ngeen a bëgg jàppale coalition Benno Bokk Yaakaar liste bi mooy liste bi ngeen war a jël votel ko waa coalition Benno Bokk Yaakaar maa ngi nuyu benn doomu aadama bu dëkk fii ak yéen muy kilifa waaye nekk xale bu tuuti ndax kilifa du tuuti maa ngi nuyu koo xam ni président Macky Sall daf ko wóolu président Macky Sall dafa am yaakaar si moom maa ngi nuyu koo xam ni bi xeex jotee pour wone mënam bi xeex jotee pour wone bëgg-bëggam dafa xeex dam ba jeex tàkk président Macky Sall wóolu ko yëkkati ko ne ko yow yaa ma doy ci conseil départemental bi yow laa fay teg ndax su ma la fa tegee nga gagné maa ngi nuyu mon ami et frère le DG Moustapha Gueye. Moustapha Gueye bu ñu ñëwee ci biir gox bi di fi def li ñu fiy def Moustapha Gueye la ñuy dooleel ndax lii ñuy def tey moom moo ko waroon def waaye xam nañu ni jamono jii ñuy wax ak yéen moom itam mi ngi nekk ci waar wi di dóor li nga xam ni moom mooy la waaram pour que li ñu war a gañe ñu mun ko gañe kon soxna lu mu tudd ki wax léegi soxna Ndioro maa ngi lay nuyu di rafetlu sa intervention di rafetlu li nga xam ni wax nga ko te loolu moom mooy li nga xam ni moom mooy li am tey sunu taxawaay fii li ñu fi indi mooy coalition Benno Bokk Yaakaar su ma nuyoo Moustapha Gueye ba pare maa ngi nuyu nag ki nga xam ni dafa jege président Macky Sall maa ngi nuyu ki nga xam ni dafa tëgg programme boo xam ni programme boobu tey moom moo nar a soppi njaareem programme boobu tey moo nar a tontu soxla yi nga xam ni jeunesse bi wax na ko fi léegi programme boobu moo war a soppi xar kanamu njaareem maa ngi nuyu ki nga xam ni lu am Jurbel te kenn mësu ko fay def moom moo ko fi def ñu nommé le ministre nga jël sa cabinet dugal fa waa Jurbel ñu nommé le ministre nga jël ay poste directeur jox ko waa Jurbel ñu nommé le ministre fàttewuloo waa Jurbel maa ngi nuyu ki nga xamante ni moom le président Macky Sall tànn maa ngi nuyu ki nga xamante ni sa ayra laaw la ñu taxaw man moom ak président Macky Sall ma ne président Macky Sall boo jëlee Dame Diop dafal ñu ko tête de liste dinañu gagné commune Diourbel incha allah
maa ngi nuyu mon ami mon frère mais mon supérieur hiérarchique muy le candidat ministre Dame Diop. bu ñu ñëwee tey fii li ñu fi indi mooy béy sunu waar dox sunu wàll si li nga xam ni moo war a yóbbu Dame Diop si commune bi yóbbu Moustapha Gueye si département bi. kon boog li may ñaan ñi fi nekk li may ñaan askan bi mooy bu ñu waxee Dame wax Moustapha dañoo am lu ñuy wax dénominateur commun boobu moom mooy lan moom mooy lii. kon boog liste baa ngi nii nañu ko jël voté ko ci commune bi nañu ko jël dugal ko ci département bi bu ko defee au soir du 23 janvier ñu yëkkati commune de Diourbel yëkkati département bi teg ko ci loxo président Macky Sall ndax nag dafa jot Diourbel delloo njukkal président Macky Sall ndax liggéey na biir Diourbel loo xam ni benn président musu ko fi liggéey li mu nommé Diourbel ci ay DG kenn musu ko nommé ci biir Diourbel DG yooyu tey ñaata nit la ñu dimbali ñu am liggéey ñaata nit la ñu dimbali ñu am formation ñaata famille ñoo ci suqaliku kon jàppale président Macky Sall mooy fexe itam DG yooyu ak directeur yooyu ñu gën a mën a am kattan gën a mën a am doole pour taxawu Diourbel. kon Mame Diarra ak waa Cité Bissap maa ngi leen di tàllalaat sama loxo maa ngi amaat yaakaar ci yéen ndax nag mësu leen maa rusloo jour vote Mame Diarra basang lay lal buntu Dooba Faye fa lay toog fa lay yendu fa laa koy fekk waa Bissap fa la ñuy nekk ñëpp fa la ñuy nekk voté ba vote bi jeex ñu compté suñu ay bulletins gagné daal di ñibbisi waaye lan moo tax ngeen war ñoo woteel lan moo tax ngeen war a woteel Dame Diop lan moo tax ngeen war a woteel Moustapha Gueye li tax ngeen war ñoo woteel mooy dañoo nekk doomu dëkk bi xalaat programme boo xam ni am nañu yaakaar ni moo mun a soppi Diourbel wax nañ ko Diourbel xar kanamam ci président Macky Sall la commencé soppeeku waaye liy soppi Diourbel dëgg mooy ngeen jël mairie bi teg ko ci loxo ministre Dame Diop mu doxal programme bi nga xam ne am na ko ñu mën a soppi Diourbel programme boobu moom mooy lan programme boobu dama ci seppi rek ñaari tomb tontuwaale li nga xam ne jeunesse bi wax na ko tontuwaale li nga xam ne jigéen ñi wax nañ ko tey boo jëlee lu ñuy wax éducation formation ak emploi maanaam wàllu jàng wàllu formation ak wàllum xëy dañ koo jël dugal ko ci suñu biir programme mu nekk benn axe boo xam ni ci la ñu bëgg a sukkandiku pour fexe ba ndaw ñi mën a am ay xëy ndaw ñi mën a am formation bu ko defee ñu mën a am ay liggéey loolu nag pour ñu mën ko doxal dafa am loo xam ni dañ ko war a gën a développer ci biir Diourbel moom mooy lan moom mooy wàllu partenariat moom mooy lan moom mooy fexe ba yokk budget yi commune bi am pour que yooyu programme ñu mën ko doxal bu ñu waxee jeunes yi tam ñëpp xam nañ ni ci wàllu sport tey Diourbel benn stade la am mooy stade Elimanel Fall terrain bii nekk suñu ginnaaw tey bokk na ci terrain yi nga xam ni wala boo quartier yi nga xam ni ñun jàpp nañu nu bu weesoo stade municipal bi nga xam ne bëgg nañ koo taxawal dañoo bëgg a taxawal li ñuy wax ay terrain multifonctionnel mooy lan mooy terrain bi suñu ginnaaw war nañ ko mun a defar ba nga xam ni ndaw ñi dinañ fa mën a ñëw guddi di jouer basket wala ñu fay def handball wala ñu fay football loolu dafa tumuranke biir Diourbel donc si wàllu sport loolu dafa bokk ci programme yoo xam ni le candidat maire am na ko pour la commune de Diourbel waa Bissap ñëpp xam ne dam uti Bissap wala ngeen uti Buy wala ngeen uti leneen
xëy fajar ñëw si marché bi di ko liggéey di ko jaay pour indiwaat ci kër gi dimbali njaboot waaye tey jii sunu programme li ñu bëgg mooy yombalal leen loolu yombalal leen ko ba nga xam ni dootu leen xëy fajar di jël ay oto di dem fu sori di uti ay matières premières wala ay intrants le candidat Dame Diop nee na li nga xam ne dañ ko war a taxawal biir Diourbel mooy lu ñuy wax ay zodiac maanaam dafay nekk ay bërëb yoo xam ni da nga fay mën a ñëw li nga soxla si sa wàllu liggéey nga fekk ko si bërëb boobu li nga soxla si wàllu transformation nga mun ko fa fekk li nga soxla si wàllu jaay sax nga mën a jaay si bërëb yooyu donc mu nekk ay bërëb yu yees yoo xam ni dafay mel ni marché waaye du nekk marché muy bërëb yoo xam ni muy artisan yi muy bërëb yoo xam ne ñiy def transformation ñoom ñëpp dinañ fa mën a nekk te loolu lu mën a nekk la nekk na lu ñu xalaat ba pare te bu sooba yàlla bu ñu yàlla joxee commune bi dinañu mën a taxawal bërëb yooyu loolu nag buñ ko defee dañ koy def ndax dañoo bëgg a bàyyi xel artisan yi waaye bëgg a bàyyi xel itam jigéen ñi ngeen doon ndax xam na ni Diourbel ku ko bëgg a suqali te sóoraale woo jigéen ñi doo dem fenn ndax affaire bi nag yéen jigéen ñi yéen a ko yore kon boog bu ñu nee ngeen votel ñu ñaar yooyu dafa nekk ay tomb yoo xam ni mënta ñàkk dëgg la kër Sëñ Mbay Sarr am na clinique xotaan nit ñaa ngi fay faju nit ñaa ngi fay ut seen wér gu yaram waaye sunu programme dañoo wax ni bu ñu yàlla mayee ñu jël dëkk bi clinique xotaan boobu dinañu fexe ba indi fi beneen centre de santé boo xam ni centre de santé bu yees lay nekk ñu def si équipement yu yees indi fi personnel bu yees ba nga xam ni saytu wér gu yaram dootul nekk lu jafe si biir quartier yi nga xam ne ñoo nekk si biir Diourbel kon boog limba leen di ñaan di leen si ñaax mooy ku ñëw wax ak yéen nee leen ko jox ñu sa programme ndax ñun dañoo am sunu programme mu nekk loo xam ni incha allah bu ñu faloo dinañ ko doxal ba Diourbel mun a soppeeku kon maa ngi leen di ñaan encore une fois ñu bañ a fàtte carte électeur yi